أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وأمينه على وحيه. نشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، mbokk jullit yi jaamu yàlla yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di gërëm yàlla subhaanahu wa taala te di ko sant, di wax ne mboolem cant ñeel na ko moom buur bi subhaanahu wa taala. di wax ne mujj gu rafet ñeel na gaa yi ragal yàlla subhaanahu wa taala, nekkoon ci ndiglay yàlla sori ay tereem, nekkoon ci ndiglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori ay tereem, waaye di seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg, amul kenn ku yeyoo ak jaamu ku dul buur yàlla subhaanahu wa taala. moom dong, moom képp ak jaamu yàlla moom rekk moo ko jagoo, keneen jagoowu ko, kenn waru ko bokkaale ak leneen moom yàlla subhaanahu wa taala. yàlla moom nga xamante ne nii mooy yàllay gaa yi jiitu ak yàllay gaa yi mujj, moom dong, moom yàlla moom kese kenn la, kenn du ko bokkaale ak leneen. di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad, suñu soppee, suñu yonent ti ki gën ci xeet wi, jaamu bi yàlla la, di yonent bi yàlla, di ndawul yàlla, yàlla wóolu ko, jox ko waxyu, yónni ko ci nit ak junne ngir mu jottale ko, di woote ci diine yàlla ji subhaanahu wa taala di lislaam. mu nekk làmp bu leer nañ di leeralal nit ñi ginnaaw bi mu leen fekkee ci ak lëndëm, xamuñu fu ñu jaar, mu indi làmp bu leer nañ di leen leeralal li nga xam ne moom mooy leeru lislaam ak fu ñu teg seen tànk, jële leen ci ak lëndëm andi leen ci ak leer, gindi leen teg leen ci siraatul mustaqim. ñi ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na yàlla li ko yàlla yónni woon, def ko bi yonent, jox ko risaala, message bi ko yàlla subhaanahu wa taala joxoon, mottali na ko, jotale na ko jotale bi gën a mat. waaye kóolute gi ko yàlla dénkoon matal na kóolute ga. di wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaye biir na xeet wi amul lenn lu leen di jegeel yàlla, di leen jegeel àjjana lu dul leeralal na leen ko. amul lenn lu leen di soril yàlla, di leen yóbbu safara lu dul moytuloo na leen ko. di wax na yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jihaad na ci yàlla dëggi jihaad ba yàlla subhaanahu wa taala jële ko fi mu daal di faatu génn àdduna. te ñi ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla subhaanahu wa taala dénkoon yépp ak lim ko yónni woon ak kóolute gim ko dénkoon yépp matale na ko. yàlla na yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla subhaanahu wa taala jàmmal ko te sëbbatal ay xéewalam ak muccam ci moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon daroon ko tasaare leerug lislaam ginnaaw ba mu fi jógee, ak képp koo xam ne jaar nga ci yoon woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd na ko ci woote jëmale ci diineem ak muñ ca loola ak jihaad ca loola ba kero yàlla subhaanahu wa taala di wane diineem ji, di ekkati li nga xamante ne ni mooy baatub lislaam ak baatu yàlla subhaanahu wa taala ci wéetal ko. yeneen yàlla muccal ga gën a matale, muccal gu bëree bëri. ginnaaw loolu mbokk yi, ñoom kontaan te ñëwaat àggale li nga xamante ne nii commencé woon nañ ko, muy lu aju ci ngënee li nga xamante ne moo nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ak la ci yàlla subhaanahu wa taala digle ci ak pay. waaye ngëneel guddi gi nga xamante ne ni moo gën junni weer di guddi laylatul qadar. jaamu yàlla yi, mbokk jullit yi, farlu leen, takku leen seen ndigg ci topp yàlla subhaanahu wa taala, jagleel ko ci fukki fan yu mujj yu barkeel yi ci ay ndolliin ak gën a farlu, gën a takkarlu, ay farlu yu pour jaamu yàlla, def lu baax, topp yàlla subhaanahu wa taala ci saraxe ngir sàkku li nga xamante ne mooy yool ci yàlla subhaanahu wa taala.
ak ngir yàlla subhaanahu wa taala fulandi suñuy yool ak suñu ko pay ëllëg. mbokk yi guddi yi yu mujj ci weeru koor di guddi fukki fan yu mujj yi fukki fan yu barkeel la, fukki fan la yi nga xamante ne ci la ñuy sàkkoo laylatul qadar di guddi googu nga xamante ne moo gën junni weer 83 ans yu teg ñeenti weer di juróom-ñett fukki at ak ñett te ñuy dund ba am at yu toll noonu lu néew la. kon ngalawaay jaam bi bu ko sàggane, xamal ne fukki fan yi am na ay jagoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wan nañ ma laylatul qadar après ñu fàtteloo ma ko, wala yàlla subhanahu wa taala dogal ma fàtte ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ko làmbatu, na ngeen ko daj, na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, fukki fan yu tool yi waaye ci fukki fan yu mujj yi ci guddi gi yi ci gën a yi ñu ëpp yaakaar ne ci la nekk mooy yu tool ya di ñaar fukk ak benn, guddi ñaar fukk ak benn, guddi ñaar fukk ak ñett, guddi ñaar fukk ak juróom guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar, guddi ñaar fukk ak juróom-ñeent. suñu yaay Aïcha yal na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na làmbatu leen fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, ndaxte laylatul qadar di guddi laylatul qadar moo ngi ci fukki fan yi nga xamante ne moo mujj ci weeru koor. kon am nañu certitude, am nañu yaqiin, sikki sàkk amul ne lii di guddi laylatul qadar ci guddi yu tool yi ci fukki fan yu mujj ci la nekk, muy guddi ñaar fukk ak benn, ñaar fukk ak ñett, ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom-ñaar, ñaar fukk ak juróom-ñeent. waaye nañu bàyyi xel léeg-léeg laylatul qadar dina ñëw nekk ci guddi yi nga xamante ne guddi yu toolu lii la, muy ñaar fukk ak ñaar, di ñaar fukk ak ñeent, di ñaar fukk ak juróom benn, di ñaar fukk ak juróom ñett. waaye fi ñu ko gën a yaakaare ak fi mu ëpp lu mu ñëwee mooy guddi yu tool yi. ndax na ñëw na ci benn xadis Abdullah ibn Abbas yal na ko yàlla gërëm, al imaamul Buxaari génne na xadis boobu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iltamisuha fi 24, na ngeen làmbatu laylatul xadar ci guddeeg ñaar fukk ak ñeent. kon léeg-léeg laylatul xadar mën naa ñëw ci guddi yi nga xamante ne nii guddi yu toolul la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana góorgóorlu ci guddig laylatul xadar ci lum daawul góorgóorlu ci yeneen guddi. naka noonu saxaaba yi nga xam ne dañoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañ farlu di góorgóorlu gu màgg ak farlu gu jéggi dayo ba suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor su fukki fan yi masaana dugg daana góorgóorlu ci weeru koor num daawul góorgóorlu ci yeneen guddi yi. mbokk yi laylatul xadar ku yàlla subhaanahu wa taala defal xéewal nga fekke ko, ana bu ñëwee lan nga cay wax, gën ñaan lañu sopp nga wax ko ci. suñu yaay Aïcha nee na dama la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa rasulallah, moo laylatul xadar day su ma demee ba xam ban bis la wala ma tombeeg moom ci jëf ak xam ko, lan laa ciy wax, lan laa ciy ñaan. gis nga saxaaba yi yal leen yàlla gërëm ni ñuy joxe woon yitte seen diine, daawuñu def dara lu dul laajuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te fi mbokk yi liñ ciy jëlee rek mooy ne jullit bi lépp lu muy def da koy teg ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba muy dund mu laaj ko direct, su génnee àdduna mu dellu ci sunnaam, ndaxte sunnaam lépp wat nañ ko. waaye jullit bi du jaamu yàlla ci ak réer, wala muy jaamu yàlla ci am xelum boppam, wala ay mbir yoo xam dañ koo sos ci diine mu koy jaamu yàlla. kon jullit bi fu war a tënku même ñaan, parce que ñaan jaamu yàlla la, ñaan jaamu yàlla la. jullit bi dafa war a tënku ci li nga xamante ne ni moom mooy ñaan yu rot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a sos wala muy créer ay ñaan yoo xamante ne ni saxul ci alquran ak sunna, wala ñaan yoo xamante ne dafa làmboo ay bidaa wala ay maanaa yoo xamante ne du maanaa yu baax. kon gis nga saaba yi ni ñu xéeroon jox yitte li nga xamante ne moom mooy laaj lu leen di yokk ci seen wàllu diine ak li leen di jigal yàlla subhanahu wa taala. kon suñu yaay Aïcha yàlla na ko yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma laylatul xadar su ma ko fekkee wala ma daje ak moom lan lay wax, lan lay ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Aïcha day na nga wax ñaan gi, waaye nekkul Aïcha rek la ko jàngal, waaye ñeel na xeet wi yépp ñoom la jàngal li nga xamante ne moom mooy ñaan gi. mu ne ko yow Aïcha day bis bu la laylatul xadar soo ko fekkee na nga wax ñaan gi,
waxal allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. yow suñu borom yow yàlla subhanahu wa taala day borom jéggal nga kuy baale nga yow yàlla subhanahu wa taala, ku bëgg tamit kuy sàkku ci yow ak njéggal ak mbaal. yow yàlla nag ñu faral suñu bàkkaar, yàlla nag ñu jéggal suñu rëcc yàlla te ku yàlla jéggal ay rëccam baal koy bàkkaaram, kooku mooy ki gañe àdduna ak àllaaxira. yàlla nañu yàlla boole ci ñoom. kon ñaan googu mooy ñaan gi ñu wax guddi laylatul xadar. mën ngaa ñaan goo bëgg ci sa xel, goo ñaanal sa njaboot, ñaanal say waajur, ñaanal sa réew, ñaanal ñi la jigee te bëgg la, ngeen bëggante ci seen biir, ñaanal jullit ñëpp, ñaanal sa bopp. ci làng boo dégg mën nga ko ñaane, waaye ñaan gi moom nga war a gën a bëril ci li ngay wax ci guddi yi, di guddi yi mujj ci weeru koor, di guddi yi gën ci at mi. yàlla subhanahu wa taala dëxañ ci guddi gi gën ci guddi yi, muy guddi gi laylatul xadar mu gën te muy gën junni weer. kon allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. yàlla nañu yàlla jégal suñu bàkkaar te boole ñu ci ñi mi nangul seen koor, boole ñu ci ñi fekk laylatul xadar dajeeg moom. kon li war ci jaam bi nga xamante ne dafa dëggu jublu ci boromam mooy mu farlu ci guddi yi nga xamante ne nii nekk nañu ci, ngir mu am yaqiin ne boo xamante ne sikk sàkk nga xamante ne amu na ci ne daje naag laylatul xadar. parce que bu maasalee fukki fan yëpp rek jaamu ko yàlla yaqiinan dina dajeeg li nga xamante ne ni moom mooy laylatul xadar, dajeeg yërmande yàlla subhanahu wa taala. te yàlla subhanahu wa taala li tax mun na bu guddi googu noonu mooy yërëm jaamami ngir mbir yoo xamante ne nii bokk na ca mooy su yàlla subhanahu wa taala waxoon ne bis nangam mooy laylatul xadar, bu boobaa kenn du góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla, parce que day dem bàyyi ba bis ma ñëw rek mu dem ci. waaye yërmaane gu mu yërëm jaamami moo tax mu def laylatul xadar mu nëbbu ngir ñu gën a farlu, gën a takku, dolli ci li nga xamante ne moom mooy seeni tuyaaba, dolli ci li nga xamante ne moom mooy seenu pay ëllëg. moo tax yàlla subhanahu wa taala sant leen ñu farlu ci jaamu yàlla ci mbooleem jaamu yàlla yi ci guddi yi. waaye yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li tax mu nëbbu ko tamit ngir lan nattu jaama bi, ngir lan teg leen épreuve nga xam ne duñ xam ban bis la, waaye ànd ak loolu dineen gëm yàlla, gëm li nga xam ne moom mooy payu yàlla subhanahu wa taala, ngir lan sàkku ak a làmbatu ak gëstu li nga xamante ne nii mooy laylatul qadar. ngir lan ngir mu feeñ, ngir yàlla fësal kan moo dëgg ci ngëmam ak wóolu yàlla subhanahu wa taala, ak kan ñi nga xamante ne nii seenu gëm yàlla dëgguwul, waaye dañuy fësal rek waaye dëgguwul ci seen xol. kon bokk na ci xiirtal nit ki mu yokk ay yoolam, yokk li ko yàlla subhanahu wa taala di fay. kon képp koo xamante ne ni xër na, farlu na ci sàkkoo dajee laylatul xadar, bu soobee yàlla yàlla subhanahu wa taala dina ko defal daf tawfiq mu daje ak moom. kon yàlla na yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy dajeeg laylatul qadar. yàlla subhanahu wa taala taxawee ñu mën a jaamu yàlla, lépp luñ ci jaamu yàlla mu nangul ñu ko, taxawee ñu ko bu baax a baax. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. allahuma ijcalna mimman yuwaffaq li laylatil qadr. allahuma waffiqna li qiyaami laylatil qadr imanan wa ixtisaaban ya dal jalali wal ikram. allahuma innaka afuwun tuhibu al afwa fa'fu anna ya rahmanu dunya wa ya rahim. اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وفقنا لكل خير. اللهم إنا نسألك أن توفقنا لكل خير وجنبنا كل شر يا رب العالمين. اللهم ما تنزله في ليلة القدر وما تكتبه اللهم اجعل لنا فيها من أوفر الحظ والنصيب واجعلنا مباركين أينما كنا يا رب العالمين. اللهم يا مجيب الدعوات اللهم إنك سميع قريب تقبل صيامنا وقيامنا ووفقنا لكل خير. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.